bismillah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq waaye di leen ndokkeel saa su nekk ci weer wu tedd wi nga xam ne nii moo di weeru koor wi tey jii di alxames fukki fan ak juróom yemoo ak le 6 avril 2023 niñ koy àndee ak yéen rek fii ci Touba ci kër Serigne Touba gi jàkkaarloog jumaay ji ci dundal weeru koor gi ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ci jàng alxuraan jàng xasida lépp mu teg ko ci yoxooy Hizbut Tarqiyyah mu àndoo ko ak mboolem mbokki taalibe yi programme tey bii nag tombeek fukki fan yi ak juróom kuréel bi ngeen gis ñuy jàng di jàng yaa xayra dayfin di xaar sëriñ bi di ko teeru mooy kuréel 1 bu Hizbut Tarqiyyah daara Bambey waaye kuréel adolescent bu daara Dakar ñoo fas yéene jàng ci biir salle bi ci kanamu sëriñ bi xam naa ne incha allah buñ joxee sëñ Mansour Seck kaddu gi dina leen dalal ñu wax. waaye mbokk yi comme niñ koy àndee ak yéen rek saa su nekk ci ànd ak yéen lépp lu xew fii ci biir résidence bi ngeen mën ko seetaan en direct ci ay bërëb yu fasantikoo moo xam ci internet bi wala ci télévision yi wala rajo yi noonu lañ koy àndee ak yéen nag diiru weeru koor gi incha allah rabbi lépp nag tàbbal ko ci liggéeyub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi nga xam ne nii jëwriñam di Cheikh Mouhamadul Mountakha moo koy taxawu ngir nag yeesalaat jéego yu am solo yooyu nga xam ne nii saa su nekk duñ tàyyi di ko wax ndax Serigne Touba Cheikhul Khadim buñ ko waxee rek suñ xel dem ci taxawaay bi nga xam ne nii amoon na ko ci koor rawatina nag moo xam ca tukki ba wala nag bi mu ñibbisee ca njaareem loolu tax na nag jéego yooyu dañ koy daal di yeesalaat fii ci Touba ci ay bërëb yu fasantikoo ci jàng alxuraan jàng xasida waaye ay waxtaan yoo xam ne nii ngoon gu jot rek dañ koy daal di amal fële ca njaareem itam fulku ba noonu lañ koy daal di dundalee bët bu set ngir nag dundal weeru koor wu tedd wi nga xam ne nii weeru ngëneer la weeru tawfeex la ñun nag ginnaaw bu ñu ubbee ba pare niñ koy àndee ak yéen rek dañuy dem ci biir salle bi jamono yi nga xam ne nii kilifa yi bu ñu nee kilifa yi nag di njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne nii ñoom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha bokkal ku tedd ki ñuy teew di ànd ak moom liggéey bu am solo bi dañuy faral di yëkkati ay kàddu yu am solo jëmale ko ci jataay bi jëmale ko ci jëf ji waaye jëmale ko ci ay soññe ngir ñu gën a bàyyi xel jataay bi gën a bàyyi xel liggéey bu am solo bi nga xam ne nii len rek lañ ci sàkku muy ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon nag ñu ngi daal di leen ñaanal tawfeex rek di ñaan tàbbi ci ngërëm loolu fàttali leen programme bi rek kuréel gi ngeen dégg muy jàng muy kuréelu Hizbut Tarqiyyah daara Bambey ñoom ñooy gàttandu sëriñ bi bu pare ñoo koy gunge waaye kuréel adolescent bu daara Dakar ñooy fas yéene jàng kon ñu ànd ak yéen ba ci biir salle bi ba ci kanam incha allah. Wa
principal bi nga xam ne nii foofu la sëriñ bi di duggee waaye kilifa yëpp fi la ñuy duggee ñi ngeen seen ñu taxaw mën nañ cee lim sëriñ Mor Seck sëriñ Bassirou Dia ñoom nag diiru weeru koor gi liggéey bi dañ ciy jàpp bu baax a baax ngir yéwénal mbokki taalibe yi rawatina kilifa yi ñu mën a dugg salle bi te benn jafe-jafe du am di liggéey bu am solo boo xam ne nii liggéey bu méttee métti la waaye lépp nag dañ ko tàbbal ci cadre liggéeyal sëriñ bi ñoom loolu moo tax tey jii ñu fas yéene séq ak ñoom ay kaddu liggéey bu am solo boobu ñu leeral ñu ci tuuti organisation bi kon xam naa dañuy tàmbalee ci sëñ Bass ni ñu ko waxee léegi rek diiru weer bi ñu leen di gis ngeen di taxawu liggéey bi fii nii ci résidence di taxawu kilifa yeeg yooyu loolu mën a tënkal ci liggéey bu am solo bi. jërëjëf sëñ Ablaye ñu ngi leen di ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax te xam ne depuis bi weeru koor wi teroog léegi di ñoo xëy fu 2 heures jotee ñu ñëw jaayante ko ñëw si ndigal ñëw ànd ak yéen liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Mountakha di def fii mu doon loo xam ne nii ñëpp ko naw mu koy ànd ak taalibe yi ak mbokkam yi nga xam ne nii ñoom la bokk Serigne Touba ñëpp loolu it nag ak ràññee da si am solo lool ndax bunt bi doon na fa xam salle bi xat na xat goo xam ne nii il faut ñu ràññee kilifa yi ba suñ ñëwee ñu mën a jege sëñ bi mën ko wéetali sëñ njàng mi nga xam ne ni moom lay defar liggéey bi nga xam moom lay defar Serigne Touba ñu def ko loolu moo waral it ñuy saa bu ñu xëyee ñu nekk fi di ko jaayante fas yéene si liggéey Serigne Touba nag yombul ndax da nga si jànkonteeg ay jafe-jafe yu ne da nga si jànkonteeg lu ne waaye teewul ñun dañuy fas yéene takk suñu digg rek xam ne Serigne Touba la ñuy liggéeyal liggéeyaluñu kenn ku dul Serigne Touba la ñuy liggéeyal liggéey Serigne Touba nag moom nañ ci góorgóorlu rek fas yéene si liggéey Serigne Touba loolu moo waral ñu nekk si ak sëñ Mor Seck mi di jàppale ak Sadex ñu fas yéene see jaayante rek liggéey Serigne bi. xam naa bala ñu jox kàddu gi sëñ Mor yan kàddu ngay soññ mbokki taalibe yi ndax wax nañ ko léegi fii dafa mel ni kilifa yi leen fi gën a ittewoo waaye dañuy gis yenn mbokki taalibe yi xam naa xër ci xës yi moo tax ñuy faral di ñëw di buuxanteeg yooyu boo leen doon soññ wala nga leen di dénk lan nga leen di wax. waaw li ñu leen di wax rek ñu gën a jox ma war ma barab bi te xam ne barab bi barabu Serigne Touba la que Serigne Touba la ñu xam ne ñoom la ñuy liggéeyal muy bu dee sang si nga xam ne ni sang su ndaw si la it sang su ndaw sax mu waaye sang si ñu war a warmaal kilifa yi nga xam ne ay kilifa yu mag lañ suñ ñëwee ñu mën di toog jotaay bu xaw a yaatu pour mën a jàng si xasaay di Serigne Touba yi fas yéene liggéey Serigne Touba fas yéene jege it sëñ Mountakha saa boo gëstoo gis leen ndax ñoom it dañuy wéttali sëriñ bi rek ndax sëñ bi loo xam ne daf ko digle mu ñor goo xam ne nii ni mu ko ñoree mënu su ko wax kon nag ñooñu li ñuy def daal ñoom ñu gën a góorgóorlu xam ne fii kër Serigne Touba la ñu gën a jox war ma barab bi. jërëjëf sëñ Bassirou kon sëñ Mor xam naa ne kàddu yi sëñ Bass yëkkati léegi rek daanaka matale na waaye nga yokk ci ndax gis nañu taxawaay bu am solo bi nga xam ne nii ay at a ngi ngeen ànd ko ak Hizbut Tarqiyyah ci biir ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha lile. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñoo ngi leen di siyaar bu baax di sant yàlla bu baax a baax ci biñ ko fekkee ba tal ko ànd ak sëriñ bi liggéey bi li ñuy wax daal mooy dañuy sant yàlla di sant Serigne Touba di sant Serigne Mountakha di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko tawfeex may ko fan wu gudd ak wér ndax lii muy def nii yombul dajale bokk yi ñoom ñëpp ñu ànd doon benn daje ci salle bi gis ne maslante loolu dara lu ko dàq amul li ñuy soññee nag mooy ñun mbokki taalibe yi nga xam ne ñun ñoo fi nekk ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi ñëw di ñu fi fekk suñu ñëwee ñoo xam ne maanaam fii bërëb bi ko xool ni ko sëriñ bi tuddee nga xam ne sàkku si maanaam bërëbu rootukaay la ku ñëw da ngay root si waaye bu fi kenn ñëw di fi jëlee safaan ba lu fi waaye jëlee loo xamante ni maanaam bokkut ak liñ fi woote rek yow yaa na nga fa ñëwee tax waaye soo ñëwee ci li nga xamante ni ni la sëñ bi wootee Hizbut Tarqiyyah wootee ko da nga fi am lu kawe sa njort loo xamante ni da nga dem a dem ba xam ne lii nii nga fi doon wut am nga ko ci lu wér a wér ñi ngi sant sëriñ si nga xam ne si ñoo fi nekk ñëpp di sant Baye Youssou mi nga xamante ni maanaam mooy jëwriñu liggéey bi ndax moom moo ñu fi indi di ñu fi liggéeyloo xool ñu doy ko fi ñu leen ñu ngi ci def suñu kem kàttan di ci maslaak ñëpp seex seek sang seek ñëpp rek ñu ngi ciy maslaak ñoom di wax ni ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xamante ni yéen a yor wàllum liggéey bi di ko tisaare ci fépp rek ñu ngi leen di sant dina gërëm ndax li leen war lépp yéen a ngi ci man nag yàlla daa dogal dama munta wax moo tax waaye sëñ Bass li ma ta wax lépp wax na ko
ñu ngi siyaare suñu jëwriñ Sadex ak Samb mi nga xam ne moom la ñu booleel liggéey bi ak Njaga Seck mi nga xam ne mooy njiitul dongo yi ñu ngi koy siyaar bu baax di siyaar ñëpp di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak jërëjëf. jërëjëf Serigne Mor Seck ci kaddu yu am solo yooyu waaye nag toftal ko ci kaddu yi Cheikh Bassirou mu mel ni tey jii dañoo laal point bu am solo ndax fii nga xam ne nii moo di salle bi yaatuwul tellement waaye sang si ñoom lañ ko réserver rawatina nag ñi nga xam ne dañoo bokk ak Serigne bi ki nga xam ne moo di ku tedd ki ñu wax lu am solo ñoom nag ñuy liggéey bu am solo ndax bërëb la boo xam ne nii ñun murit yi rawatina nag dongo yi dañ ko war a yemale ak bërëb bi nga xam ne nii mooy fi Serigne bi nekkoon muy njaareem ndax buñ gëstoo tuuti ci taarixu Cheikhul Khadim bu masaa nekk njaareem mag ñi dañ doon am dal goo xamante ni daanaka kenn du yëngu te Serigne bi toogut kenn du yëngu te Serigne bi jàllut loolu nag dafa mel ni fii ñu toll ci jamono ji mu ngi xaw di tuburanke kon doy na sëkk jot na sëkk nag ñu yeesalaat ak taalibe yeesalaat teggin yeesalaat ak worma xam ne Serigne ba fa nekkoon lam jàngale woon lim fi bàyyi woon tey jii mu ngi ci yoxooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mu seq ko ak mboolem ñi nga xam ne ni ñoom la bokkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kon daal nin ko waxee rek di gën a woote ci dal gi yar bi ak teggin yi ci ñiñ ko sañ a wax ci biir kër Serigne Touba gi ci biir dëkk bi sax lañ koy tàmbalee ci biir kër Serigne Touba gi rawatina nag ci biir salle bi nga xam ne nii fii la Serigne bi teew ñuy jàng xasida ndax Serigne bi kat misaal la saa su tàbbee ba xasida yi tàmbali doo ko gis mu yëngutu ndare xasida yi jeex na bu ñaanee nag ci lay door a saafonte ak ñi nga xam ne ñoo di mbokki yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba di saafonte ak ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi loolu yaakaar naa ne taalibe bu nekk war na ci am ab jàngat bu mat sëkk ba nga xam ne nii képp koy roy sa Serigne da nga ko war a roy ci lépp kon Serigne bi yaakaar naa ne li muy jàngale da caa nekk kon na ko ñëpp roy na ci ñëpp teg seen bët dolliwaat ko cër joxaat ko war ma gën a gëddal xasida yi xam ne teewlu gi rek mu ëpp solo lépp kon tey jii amoon nañ yéene dugg ci salle bi waaye nag dañ koy bàyyi ba yeneen bés yi di ñëw xam naa jombul Baye Mansour taxaw na di xaar waa kuréel adolescent bu Dakar ngir invité leen ñu wax seen programme bi war a jàng ngeen dégg jamono yi xasida yooyu di jolli mu ngi bàyyeekoo ci kuréel 1 bu Hizbut Tarqiyyah Bambey tey programme bi nii la fas yéene tëddee waaye duñ tàyyi mukk di jaajëfal ñi nga xam ne saa su nekk dañoo ànd ak ñun liggéey bi moo xam ci wàllum kaaraange wàllum cet gi wàllum wér-gu-yaram lépp rek ku nekk yaa ngi takk sa ndigg di jaayante ngir làq ngërëmal sëriñ bi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ci weeru ngëneel la muy weeru Ramadan di weeru koor gi kon ñun dañ leen di jox dox daje ëllëg ci heure bi ci waxtu wi di leen baalu àq di leen baal àq di leen ñaanal ngërëmal sëriñ bi ci liggéey bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. wana
wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu topp ci télévision bi ci réseaux sociaux yi ak ci mboolem support yi nga xam ne tey jii ñi ngi ba tey kër Sëñ Touba gi féete ci sowu jumaa ji di bisu fukk ak juróom ci weeru koor mu dëppoo ak alxames di le 6 avril 2023 ñi ngi fii kon ni ma ko waxee léegi kër Sëñ Touba gi ngir teewlu njàng mi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi koy def ci fan bu njëkk bi jotaayu almashrabu saafi minal manba'i shaafi nga xam ni moom la ko sëriñ bi tudde muy jataay boo xam ni teewlu dundal weer wi ak teewlu xasida yi mooy li nga xam ne mooy li fi gën a matale te ñëpp di ko def tey nag ñu fas yéene jottali leen programme bi nga xam ne waa Hizbut Tarqiyyah muy kuréel adolescent bu Dakar ci njiital sëriñ Moussa Tall ñoom ñoo war a jore njàng mi su ko defee ñooñu ngeen dégg ñuy yëkkati xasida yi di xaar sëriñ bi yegsi mu yor gàttandu bi mooy kuréel 1 bu daara Hizbut Tarqiyyah bu Bambey ci njiital ku ñuy wax sëñ Mbaye Ndiaye kon loolu mooy njàng mi nga xam ne war nañ ko fi def tey ñu fas yéene jottali kenn ci ñoom mu jottali ñu programme bi nga xam ne moom la ñu war a jàng fii ci salle bi ñu bàyyi ko mu fàttali tur bi door a wax ak li nga xam ne mooy njàng. sëñ Mamadou Gueye la sëñ Mamadou Gueye waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di fàttali rek ni programme bi tey ñun kuréel adolescent bu daara Dakar ñoo koy jàng mu waroon a toll nag ci ñaari xasida bi ci njëkk di chakartu rabbiya wa rabbiya yu fiid nga xam ni mu bokk ci xasida yi sëñ Muntaxa Mbàkke jox waa daara ji ngir ñu boole ko ci programme koor gi bi ci topp boobu ñu ngi koy jàng eerub sëñ Mamba Ndiaye boo xam ne da ko jàngoon ci wolofal ñu sotti ko ci xasida gi bi ci topp muy mawaahi kii muqaddamatul amdah eerub sëñ Mayib Gueye nga xam ni ñu ngi koy jàng sëñ Mayib original bi nga xam ni moom la daan jàngal sëriñ bi ci wetam mu koy teewlu kon tey noonu lañ fas yéene def ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jërëjëf. ci tënk neen ñetti xasida ngeen di jàng incha allah baax naa sëñ Mamadou di jëfe naa loolu leer na nañ liñ ci bëggoon leer na mooy xam nañ jàng mi xam nañ xasida yi xam nañ daa ci defe naa waxtu bi tam la ñuy jàng diirub waxtu lay doon incha allah. waaw di ci diirub waxtu lay toll tamit. jërëjëf sëñ Mamadou ñu ngi lay sant bu baax mën nañ la bàyyi nga delluwaat ci kuréel gi ndax gannaaw ñu ngi lay xaar te balaa yàgg sëriñ bi dana yegg si kon jërëjëf ci ñun kon ni ngeen ko déggee kon kuréel adolescent bu daara Hizbut Tarqiyyah bu Dakar moom ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy yor njàng mi tey mooy ñi nga xam ne dañoo diggu dóomu du ñuy mag waaye du ñuy gone lool ci waxambaane rek la ñuy toll ñoom tamit beneen xeetu kuréel boo xam ne am na biir Hizbut Tarqiyyah ñii nag Dakar lañ féete te ñoom ñoo yor njàng mi tey incha allah diiru waxtu bu sëriñ bi yegsee ba keroog muy dellu kon lii mooy programme bi ñu leen andiloon tey jii ñuy sant bu baax di leen di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér kon li am solo nag mooy ñu xam ne liggéey bi moom mi ngi dox ñi nga xam ne ñëpp ñoo ko séq kenn ku ci ne yaa ngi taxaw ci li nga xam ne moo la war su ko defee ñu xam ne ñi nga xam ne ñëpp ñoo séq njàng mi ñi ngi teewlu ci li nga xam moom lañ leen féetale muy waa sapeur pompier yi ñi taxaw ñi nga xam ne bu leen dara dikkalee dal leen fi ci jataay bi muy secouriste yi ñoom ñëpp ñi ngi ci ñi nga xam ne tamit ñooy ñi yor wàllu sécurité bi ñi ngi taxaw ci bunt yi ñi nga xam ne tamit ñëpp ñoo yor wàllu courant beeg fas lu mu ci mënti doon ñoom ñëpp taxaw nañ ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ci barab bi ba nga xam ne dara du ci manqué kon loolu mooy li nga xam ne tey moom lañ leen andiloon nous allons faire une petite synthèse pour ceux qui nous suivent pour dire qu'en ce 15e jour du mois lunaire de Ramadan de l'an 1444 de l'Hégire, nous sommes ici au niveau de la résidence des hôtes de Serigne Touba, à l'ouest de la grande mosquée de Touba. L'objet, vous le savez, il est resté le même. C'est la déclamation des écrits de Cheikh Ahmadou Bamba, tâche qui a été confiée par le khalife à Hizbut Tarqiyyah. Et depuis lors, ce sont des kuréels de Hizbut Tarqiyyah, les groupes de chanteurs de Hizbut Tarqiyyah qui se relaient pour déclamer à qui mieux. C'est une véritable rivalité d'ardeur, mais c'est une véritable émulation des plus saines pour que chacun puisse en tout cas donner le meilleur de lui-même pour produire un véritable nectar que le khalife, n'est-ce pas, va suivre, n'est-ce pas, puisque c'est un contrôle de qualité également, puisque tous ceux qui ont été là, qui ont été choisis, le sont après une rude sélection, et ce sont les meilleurs qui sont sortis. C'est pourquoi il est normal que l'on s'attende à des prestations
les meilleurs en tout cas possibles que Hizbut Tarqiyyah peut proposer. Je rappelle donc que le groupe qui est en train de déclamer attendant l'arrivée du Khalif, c'est le groupe 1 de la Daara Hizbut Tarqiyyah de Bambey, et le maître de chœur s'appelle Serigne Mbaye Ndiaye. Pour ce qui est de Kuréel des adolescents des Hizbut Tarqiyyah de Dakar, le maître de chœur s'appelle Serigne Moussa Tall. Ils auront la charge de déclamer les écrits du Cheikh pendant 1 heure. Et ce Cheikh, n'est-ce pas, qui a posé beaucoup d'actes qui vont rehausser la qualité de l'Assemblée, qui vont rehausser la qualité des prestations, puisqu'il a pris le parti d'ajouter encore 38 écrits, 38 poèmes consacrés au mois lunaire de Ramadan, et qu'il a demandé d'insérer dans le répertoire qui sera déclamé chaque jour. Et c'est ce que je fais, puisque vous remarquez souvent que chaque fois qu'on nous dresse le répertoire, il y a 1 ou 2 écrits qui sont désolus entièrement au mois de Ramadan. Et c'est également la tâche à laquelle le Cheikh s'est attelé quand il est sorti dans l'exil, quand arrivé le mois de Ramadan. Mais c'était une occasion pour convoquer, magnifier ces noms glorieux d'Allah, mais également de prier sur le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, lui qui était seul, tellement seul, au point qu'il prenait à témoin la mère de Mayomba, lui disant donc toi ne sois pas trinitaire, professe l'unicité de Dieu. Quelqu'un qui prend à témoin la mère, c'est la preuve d'un essailement des plus total, et c'est pourquoi aujourd'hui encore il faut rendre grâce à Dieu, puisque toute cette contrainte, tout cet essailement, toutes ces difficultés se sont évanouies. Aujourd'hui, il ne reste qu'à rendre grâce à Dieu, comme le disait le vénéré Cheikh Abdallah Mbaki. Tout ce qui est contraignant, tout ce qui est difficulté, tout ce qui est coercition, il l'a endossé seul, mais il ne reste plus qu'à rendre grâce à Dieu, et ça doit être une tâche aisée. Tâche aisée, puisque véritablement le Khalif invite les uns et les autres à être là, à se concentrer davantage, à vivifier ce mois béni de Ramadan. Et il est heureux qu'il ait pu le faire depuis plus de 4 ans. C'est le même programme. Il faut donc rendre grâce à Dieu. C'est également dans cette salle le défilé incessant de ses frères, les dignes fils du petit-fils de Serigne Touba. Nous venons de voir traverser Serigne Moustapha Ibn Serigne Abdul Ahad, qui est un habitué des lieux. Nous avons vu Serigne Bassirou Mbacké Ibn Cheikh Abdou Khadr, qui est également un habitué des lieux, Serigne Mahfouz, et les autres, ils sont là chaque jour à côté du Khalif, et il est heureux que ce soit également non seulement un contrôle de qualité pour la déclamation, mais c'est également une revue de troupe. Tous sont là à côté du Khalif, et nous voyons que les uns et les autres s'affairent autour de la voiture du Khalif, qui ne saurait tarder à venir, et sa venue dans la salle et le démarrage de la déclamation, et c'est une chose qui ne saurait tarder. Vous voyez donc sur les images ce va-et-vient incessant. Vous voyez également le responsable moral, Serigne Youssou Diop, à qui le Khalif a donné toute sa confiance pour l'organisation de cette instance, de cette séance de déclamation. Et c'est lui qui, du début à la fin, d'amont en aval, coordonne pour que tout baigne dans l'huile. Et il est heureux que les choses également marchent, et il faut rendre grâce à Dieu pour cela. Le Kuréel également des adolescents est à pied d'œuvre. Ils sont fin prêts, attendant que le Khalif arrive pour que la déclamation pour démarrer. Vous voyez Serigne Moussa Nawel, si on le voit, ça veut dire que le Khalif n'est plus loin. Nous voyons également cet entourage de staff fidèle, ces habitués des lieux, ainsi que le staff qui accompagne le responsable moral, Serigne Youssou. Nous voyons Serigne Amadou Sidi Samb également, à qui a été délégué cette tâche de l'organisation au niveau de la résidence pour toutes les sections qui se déploient pour que cette déclamation puisse être une réussite. Donc à pas lents, on voit l'entourage fidèle du Khalif. Cela veut dire que donc le Khalif va bientôt arriver, et nous vous laissons donc scruter ces belles images et revenir Inch'Allah après la déclamation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وربي يفيد وغيره Wow,